ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Baol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Baol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Baol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Baol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Baol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Baol Média Production. Hemo, Lelatu, I don't know. Hemo, fii rek ku ñëw rek waaw ba defee ko xam naa gën a ñëwagul waaw waaw jërëjëf waaw baax na waaw booy see ba si jumaa ji nga woo ma waaw koy baax na jërëjëf Mbàkke jërëjëf tabarakallah jërëjëf yow ñànku wutal moo sa nga fomp li ba mu set pour gan ñi te nga jugal toog suuf jugal jugal pour gan ñi ñoo tax ma di ko wax waaw gan nga mais jugal yow tamit nag bu yàq wala kon toogal suuf bu gan ñi dikkee toog ci ko toogal noonu man mi sax ci suuf laay toog tey nag diglu ba ay nit dañ fiy ñëw yaa ngi dégg wàccal ay nit dañ fiy ñëw yaa ngi dégg maa nga silvissé tey bis la boo xam ne bis bu sell ci bis yëpp ca àdduna bis bu tey bi moo ko gën a sell kon da nga koy respecté bu gan ñi dikkee nga yem te dallu yaa ngi dégg waaw léegi asalaamaaleykum Fayman waaw tey nag tey la woon bisu laylatul xadr di bis bi gën ci bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ma woon sama délégation bu bëri pour ñu war a ñëw teew waaye nag bis bi li mu rëy daa am ñu ma ko tuddee am ñu ma ko dara jaale ñu ne kan laa ko tuddee ñu ne xanaa yaa mi joon moom laa tuddee bis bi anniversaire bii di laylatul xadr guddig nabi sallallahu alayhi wasallam moom laa ko tuddee tabarakallah ne naa ko loo ma mos a wax defal nga ma ko yaa mi joon bindoon na ma ci leeral ne dina indi juróom fukki bitéelu jus ñaari nag bu góor ak bu jigéen ak juróom-ñaari ginaar saako ceeb te nee na tamit mooy jël mbaamam takk ko ci jox ko bas bindi ko loolu la bind kon jërëjëf yaa mi joon yàlla sa jàmm yàgg ñu ne kan laa ko dara jaale bis bi tey bii ñu ne kat boo ko tuddee am na dara jaale ñu ne ñu ne xanaa kati jabri Cheikh Bara Ndiaye moom laa ko dara jaale bis bi moom tamit nee na man lu yaa mi joon def rek dinaa ko def man tamit ndax bis tuut borom lay tollool kat yi moom it nee na dina jógee Dakar ànd ak délégation ñëw ci bis bi kon daal loolu la woon invité d'honneur yi nag ñoom ñëpp dinañ ñëw ndax ku ci mel ne sëñ Moudou Ndour moom nee na moom boulangerie la yor dina jël mburu indi ko ci kàttu yàlla tey ci bis bi kon bis bi lu ci waaye def na bee lay fay ci kàttu yàlla sëñ Xaadim Mbàkke imaam moom it nee na ma dina ànd ak imaam yi nekk Dakar ñëpp
jàng ay kaamil rek alxuraan dina ñëw ci bis bi incha allah indaale xéewal moom tamit Mamor Jaw mii dama ko turoon waaye yurut dara sama ma effacé ko yurut kii muy indi dara yurut dara mbaam la temps yi sare bi doxut ndax koor gee tax mbaam la temps yi doxut ñu ne kan la ko tur invité d'honneur yi tamit ñu ne xale reefan yi ñoo fi nar a ñëw waxtaan ci ku ci mel ne xidma moo fi nar a ñëw waxtaan ko waxtaan nag dafa am yemale ndax nee naa ko fii ngay commencé fii ngay yem doo jàll doo yokk doo wàññi ndax kërub dof la waxtaanu dof rek mu neex léegi ñi laa bindoon waaye nag tabaarakallaa ñu jàllale wàlla suñu bis boobu nga xam ne mooy màggalu Touba Refane ba ci ñetti fan bis bu rëy dina ram fii incha allah taala jër ñu ci yegg sax ndax ci xidma lañ nekk la ko ñëpp bàyyi xel moom tamit bis boobu noonu léegi kon xam naa suñu gan ñi da ngay taxaw ci biti gàttandu leen bu dikkee ñu ñëw waxtaane nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye décoration bi yëpp nag waa bool beeg dégg ko ñoo fi jaar. la ma décollé xam nga fii ma décollé. parce que géej lii. la ma décollé lii ma décollé. lii décollé. yow day ñàkk fu la lekk. lii borom ma la bu yàgg weer naa fi ay slip ay tatou lépp laa fi weer. ñàkk fu la lekk. yéen ngi dégg léegi bis bi noonu la demee ci kàttanu yàlla. nit ñaa ngi ñëw ci kanam léegi ñu commencé ko waxtaani incha allahu taala te xam ne weeru koor moom bis bi nee nañu moo ci gën ci bis bi kon nag naan nag fair play ak respect ak éducation ci kàttanu yàlla ñoo ko tuddee nañ ñëw te indaale xéwal yi képp koo xam ne nag tudd naa la fii ne la indaale nga nangam te indaale woo ko dinaa taxawaat ci digg nit ñi ne joxuma dara ndax man ab dof la na leer naa ñi rek lu ma wax naa ko defaat incha allah taala kon xam naa ne gan ñi nañ xaar gan ñi ñëw su ko defee ñu daal di commencé liggéey gan ñi guddee nañ bi waaw dañoo foog yow man moom boo ñëwee bu gaa ñëwee fii moom bu ñëwul damay jàll tuddi. tey suba dama war a liggéey. tey amul nelaw yow looy liggéey. looy liggéey taxawal. waaleykum salaam. yow ñëw léegi da nga taxawal. waaleykum salaam bisimilah sëñ xidma bisimilah tabarakallah bisimilah yaa sayda bisimilah tabarakallah bisimilah bisimilah est-ce que doom kii ma tudd toog nii rek gis nga dimbali ñu rek ngir yàlla yow kilifa nga bisimilah yéen bu ngeen toogee ci kaw fii déwén di nekk waaw moo gën sama déggandoo yi waaye ñu ngi sant yàlla ba kay ñëwagul tabarakal waaw am na ñuy ñëw de ñëw leen yow fa yaa ne ma yow foofu rek kumba ajamul waaw yow bar foofa fa dewoon dawal ni yow ziar Java nice waaye ñu lu lu li ñi ngay yàggu waaye ay lekk yow ma xamal li ngay def am na petit pois ma ne ndax da nga fay wute mbapat wala kii déedéet du mbapat de maanaam xam nga rax mënta ñàkk sëñ bi man maa leen fii te ci kàttanu yàlla di ngeen ñibbiwaat ak jàmm bu neexee yàlla kii dem ponkol la non yow kii xam naa ne nga kan dañ ko jox ajo léegi bisimilah léegi dañoo bëgg a jox ngeen nuyoo rek su ko defee nga présenté ñi nga xam ne ñoom nga àndal présenté li nga xam ne moo la fi su ko defee yaa dugg ci question yi waxtaan yi waaw kon mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi leen nuyoo képp ku ne sa tur ak sa sant di rafet bu baax di sant bu baax sëñ Ndaam ndax kat def nga jëfi kilifa ndax kilifa moom weesu wut dégg neef lii ndax guddi gi amul lu ko gën a rëy waaw guddi gi moom amul lu ko gën a rëy ci at mi kon nag bu nu yàlla may fekkee ak dal ak tawfeex bu nu fekkee ko ba nga oos ak njaboot nii ñu ñëw daje fii ci sa diggeer kon nag ak sant yàlla bu baax la ñu ngi lay ciy jaajëfal bu baax waaw wax ji nag balaa mu gudd maa ngi ànd ak sama jànkat muy Serigne Khadim Gueye waaw Serigne Khadim Gueye bu Njojoog ak Serigne Jib Faye waaw Foro ak Serigne Khalil xam naa bëgg naa nag kenn yëkkati fi dara nag waaw bala ñoo commencé waxtaan Serigne Khadim Gueye ngi nii waaw bu yëkkati doonte benn xis na bi lay doon sax moom kay moom voilà su ko defee mu gàtt rek mu tënk mu gàtt rek kon yaa ko tijjee waxtaan kon bismillah Serigne Khadim mën nga wér programme bi voilà waaw bismillah man manees naa yëkkati doonte ñaari béy lay doon nga tëjee ko waxtaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعليه وصحبه وسلم تسليما حسن الباقي من الشيطان عند ممريا وفي الأوتان حسن الباقي من الشيطان عند ممريا وفي الأوتان عبادة ابتدأ بسم الله وحو كفانيا سوي الملاحي وجعت كل الحمد وسكوري للمالك الرحمن وسكوري سك الرحيم بالنبي رجيمي وآله وصحبه النجومي بالله باركت النصارى وغيره قطعا بلا تناول بالله باركت النصارى وغيره قطعا بلا تناول إلى النبي وجعت قبل في النري ما قد كفاني الحلاك الكدري li damay fàttali magal ak Porokhane nga damay fàttali. waaw dëgg la sëñ Xaadim Gueye jërëjëf yal na yàlla wéral bat bi ci kàttul yàlla ci barke guddi gu sell gi ci barke guddi gu sell gi yal na yàlla wéral bat bi te dolli la tawfiix xam nga mel ni ko ay melentaan di mat nii lan la ci barke borom Touba macha allah am na solo lool léegi xam naa ne dañoo bëgg a ñëw ci waxtaan wi nag ay tomb la yoo xam ne dañ ci war a waxtaan ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadj Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production